Sénégalais yi ci gàmmu gi di nuyu Sénégalais yi di leen nuyu yéen di jaale ñi faatu ci géej gi ak ci tali bi li ma wax mais bala ma koy commencer en tant que député man nag nekkuma woon député pour dire parti social député sénégalais laa woon ak député suma département Nioro du Rip nga permettre ma remercier leen ñoo ma jox fal ma ñëw assemblée nationale. waaw mais parti socialiste su jeexee dama leen war a remercier war leen jaajëfal delluwaat ci ñoom ñu nattaat ma loolu moo am solo donc li président def dafa am ñaari mbir yu ma ci bëgg a wax d'abord coow li yëpp li ko indi mooy mbiru DPG mooy déclaration politique générale pour man ma jàppee loolu en tant que député ne détail la fi réew mi toll lu tax muy détail tey entreprise yi sonn nañu ñi xamuloon ATD ñu ngi bloqué seeni compte tey secteur boo dem ñu ngi am problème parce que indi yi ñu fa indi suñu bloqué wu nit ñi ñu ngi ci grand remplacement seeni nit lañ fay teg soo àndul ak ñoom sax ñu ne kii il part ci secteur yu ne loolu dinaa ci ñëw tey Sénégalais yi président liñ doon yaakaar ci moom mu taxaw massu Sénégalais yi ne leen ñi dee ci géej gi ñi dee ci géej gi mu ngi leen di jaal ñi faatu ci tali bi mu ngi leen di jaal te réew mi fi mu toll léegi lii la ci bëgg léegi lii la bëgg Sénégalais xam ne moom lii la yéene Sénégalais pour ko mën a détaillé mais jàmme déclaration de politique générale parce que dañ ne du ko def parce que règlement intérieur bi baaxul moom loolu la wax pourtant même règlement intérieur boobu biñ koy changé côté publié wuñ ko voté wuñ ko publié wuñ ko conseil constitutionnel mu indil ñu ñaari loi ne tas leen conseil au conseil ak conseil économique et social boobu règlement intérieur bu bees amagul donc lu mën a tas institution yooyu war na mën a permettre un premier ministre mu jàkkaarloog assemblée nationale wax feuille de route am te ma ñëw ci soo bëggee nga ne da ngay soo bëggee allo waaw ñoo ngi lay déglu continue ma ne soo bëggee nga ñëw nga ne yow pour tas institution yooyu moo la jëkk bi nga ñëwee réew ku ko yor ku ne muy régime bi ma sa ñëw da ngay présenté ci LFI mooy loi de finances initiale présenté sa LFR ne kat ñun dañuy rationaliser président li ñu ko jox ci ay milliards bëri na man du ma dugg sax ci discours populisme buy wax fond politique dafa aram dañ koy parce que réew mu ne da nga soxla ay moyens président soxla ay moyens assemblée soxla ko institution yi ñu ne kat lii 80 milliards la woon ñu ngi koy wàññi nañ ko def 40 mais ma suñ ñëw assemblée présenté fi LFI muy loi de finances rectificative ma suñ ko présenté assemblée beneen bi mooy ministre de la justice ak ministre des affaires étrangères ñëw na fa liñ fa indi yëpp député yi voté ko à l'unanimité donc problème mu règlement intérieur alibi la woon maintenant président de la république ñun sénégalais li ñu xamoon nga xam ko mooy wax waxet tey nag dañu war a bind ba pare weddi loolu air boobu la ñu dugg ci président de la république bu lu grave déglu naa suma mag Babacar Gaye ak le ministre Doudou Ndoye par jour amul suñu constitution amul suñu arsenal juridique mais su nekkoon Amérique li mu def par jour la parce que dafa dindi décret mais assemblée nationale dama bëgg ngeen def programme DPG le 13 mais 8 jours yu ñuy wax noonu ay nekkuñ ci rek 8 jours yooyu xam nga lan la pour jàmm c'est pour assemblée mën a préparer wu defar tapis rouge bi defaraat assemblée carte d'invitation yi dem mais c'était pas obligatoire mais encore une fois de plus DPG bi détail li ci réew mi fi réew mu toll nit ñi di dee ci ndox mi nit ñi di dee les entreprises tey doxatuñu réew mi tey lépp taxaw li ñu Sénégal yi bëggoon dégg ci président de la République mu jàkkaarloog Sénégalais yi ne leen lii ak lii laa yaakaar de la mais loolu am na def na ça va. Allô honorable. ok. allez continuez. waaw d'accord donc xam naa ligne bi la beneen bi mooy comme ni ma ko waxee ñoom li leen yitteel mooy organiser élection am majorité mais majorité boobu élection li nga tegal Sénégalais ci 5 mois yi wala 6 mois ci lay Sénégalais yi di basé wu pour voter la nga am majorité mais opposition bi aussi dañuy dem uti
mën a nekk majorité à l'Assemblée nationale mais réew mi est-ce que soxla nañu nekk ci campagne électorale permanente ñun bi ñu leen di fal yi foogoon nañ ne loolu dina jógee ci Sénégal beneen mbir bi li ma bëgg ma wax ko mu leer mooy que ne dañuy jëm ci élection 17 novembre su ma collègue Thierno Alassane Sall la wax na ko mais dañu am code électoral am constitution tey foogoon nañ ni ne tey budget bii 2024 yow suñ leen ko joxoon gisu leen ci élection budget pour élection ci ministère de l'intérieur waroon nañ mën a indi ne dafa leen ñu élifi ñu def voté élection mënoon nañ indi ne parrainage bi problème la ni ko société civile proposé ñu xool ban voie la ñu jaar am ci consensus kenn bañul dem élection man de dama mës a gëm ne même su candidat Benno Bokk Yaakaar gañoon assemblée bi dañ ko war a tëggaat dem élection laaj Sénégalais yi parce que loolu mooy logique démocratique beneen bi tey gis nañu ne fixé na date élection mais li ñu ñaan président de la république ak le gouvernement tey wane na ne def far na féetee na parce que moom mooy gardien de la constitution moo toog ci kaw Sénégalais yëpp 54% yi ko votel 46% 44% yi 6% yi ko votel ñëpp moo leen élif warul far warul féetee dafa waroon toog li constitution li njëriñu Sénégal mu def ko mais li ñuy lancé appel mooy dañu dugg ci période électorale parce que su commencé tey gis ngeen Amérique am na ay élection présidentielle fi ñu waree génnee verdict dañ ne nañ ko dàq ba élection yi paase liñ koy ñaan nag ci seen i làmmiñ seen jëf wax na ne ñi doon gérer xaalisu dëkk bi il faut mais loolu mënul ànd ak une organisation d'une élection parce que d'abord mooy jël ay nit di leen convoquer ñuy dem di leen tardel mënuñu campagne di leen yóbbu te amoon nañ temps bi yëpp pour def loolu te nit ñooñu ci présomption d'innocence la ñuy nekk loolu dafa am solo muy képp kuy xeex pour droit de l'homme pour yelleefu sénégalais war nga ci taxaw bët ñu bàyyi nit ñi ñu dem élection à part égale amul damay téye tel ministre tel DG du campagne kii nekk candidat loolu dama bëgg sénégalais yi ak droit de l'homme yi veille ci bu baax a baax kenn ragalu leen dem élection ñoom xam nañ ñi ñu gagné PDS leen jàppale une partie de Benno Bokk Yaakaar ak société bo ñoo xam ne ni voté wuñ te gis nañu lu ñu teg ci Sénégalais yi te loolu Sénégalais yi suñu bëggee continuer ak ñoom dinañ continuer suñu bëggee arrêté mais lii na arrêté parce que ñii ku leen jox dictateur la ñu jëpp réew mi nag man li ma yitteel mooy ñu liggéey premier ministre bi ñu ko falee pour mu liggéey teguñ ko ci réew mi mu yor ay DG yor ay ministre ñu naan ci il part jàmme su àndul ak ñoom ñu ne non fi mu nekk na part wala su yore entreprise loolu dañu bëgg